الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى معقني وقادني إليه بالتحلي في المدى بالبر والوداد أهلا وسهلا assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci déglu Serigne Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun ci kilifteefug Serigne Mamor Mbacke Touba Toul lan moo xew bisub nganale bisub jokko ak bokk bisub feddali kóllëre Serigne Sidi Mbacke alaaji Cheikh Anta Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir mooy ñëw Touba Toul dëkkub maam Cheikh Anta di ganale kan Serigne Sidi Mbacke alaaji Sidi Mbacke moom Serigne Mamor Touba Toul bis bi nag Serigne Sidi da koo àndandoog mboolem ñu bokkal Serigne maam Cheikh Anta bokk ak ñoom Serigne Abdoul Khafour mooy sët Serigne Abdoul Khafour yi ak taalibe yëpp kon Touba Toul lañu génn teeru mboolem dëkk yi war Touba Toul Serigne Sidi nee na ñu ngi leen di ñaan ñu teeru la ko maam Cheikh Anta cërub Daaru Salaam ay cërub maam Cheikh Anta ci kër Serigne Abdoul Khadir Serigne Sidi nee na dina àndandoog mbokki Mbàkke Mbusoo bi yëpp bàyyi ko Touba le 23 février incha allah jëm si fan dëkkub maam Cheikh Anta di Touba Toul kon ngan la bu rëy goo xam ne dañuy barkeelu ci la Serigne Touba maamam defaloon Cheikh Sidi Muxtaar ba mu jógee ca géej ga fu mu dem dafaa jaar waaye ngan ga Cheikh Sidi Muxtaar ko defoon rayul bi dox rayul kon ca loolu la ñuy barkeelu le 23 février mboolem ku bokk ci maam Cheikh Anta mboolem ku dugg murid mboolem kuy dégg suñu kàddu Serigne Sidi nee na ñu ngi lay woo ci ngan gii muy ganale alaaji Cheikh Anta Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir ca Touba Toul le 23 février di ko yëgal mboolem commune bu Touba Toul monsieur le maire dëkk yi wër Touba Toul yëpp Serigne Sidi nee na nañ génn mel ni Serigne Touba mooy dëkk Touba Toul te loolu la ndax Serigne Sidi cërub maam Cheikh Anta ci Serigne Abdoul Khadir ki mu duppee Serigne Gaawaan moo ñëw Touba Toul kon mbooleem jullit yëpp taalib yëpp nañ génn teeru la ko alaaji Cheikh Anta Mbacke mu Serigne Abdoul Khadir